salaamaaleykum gars yi dellusiwaat nañu fii ci Sen Sport 221 dañ leen di tënkal rek lenn li fi rusandi ci kayiti xibaar Coupe d'Angleterre tey jii ñi nga xamante ne ñoo Sheffield United bu Lys Mousset Mendy ak Iliman Ndiaye dafa dóor daal di qualifié ci li nga xamante ne mooy quart de finale ni lu mel ki nga xamante ne ñoo de Bristol City amal tey jii foofu la ki nga xamante ne mooy Famara Diédhiou moom sax dafa marqué benn bi ci match bi nga xamante ne tey jii Bristol amoon nañu ko seen diggante ak Millwall moom Famara Diédhiou marqué benn bal ci jongante googu la Bristol nag moo dóor Millwall 3-0 jamono yi ñoom itam ñu qualifié ci li nga xamante ne mooy huitième de finale kon Famara Diédhiou ak ki nga xamante ne mooy Lys Mousset Mendy qualifié nañ ci li nga xamante ne mooy huitième de finale ci Coupe d'Angleterre Lys Mousset nag moom jouéwul ndax dafa am blessure waaye ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye moom mu ngi woon ci banc bi donte ne jouéwul minutam yu njëkk waaye nag am na convocation bu njëkk ak équipe boobu la di Sheffield United ki nga xamante ni itam mooy Krépin Diatta moom joué na ay minutam yu njëkk foofu la ci AS Monaco gannaaw bi nga xamee ne ñaari fan képp ci ginnaaw la signé ci club boobule moom Krépin Diatta tey ji joué na minutam yu njëkk ci derby bi nga xamante ni xewoon na diggante Monaco ak Marseille Olympique Marseille nag AS Monaco moo ko dalal daal di koy dóor 3-1 mu nekk ñetteelu defatam bi nga xamante ni mu ngi koy tegale ñoom waa Olympique Marseille AS Monaco nag jamono yi jegeloon li nga xamante ni mooy podium bi benn point képp moo dox digganteem ak podium bi kon Krépin Diatta réussi na li nga xamante ne mooy début am foofu la ci AS Monaco Abdallah Sima moom tey jii buteur la passeur décisif la tey jii ci match bi nga xamante ne Slavia Prague amoon nañu ko seen diggante ak club bi ñuy wax Skarvina tey jii ci samedi ji dañoo dóor nag 3-1 Abdallah Sima moo dugal benn bal dal di passé beneen bal bi ñu dal di koy dugal kon jamono yi ñi nga xamante ne ñoo de Slavia Prague toog ci li nga xamante ne mooy di bopp classement bi Abdallah Sima nag moom dugal li nga xamante ne mooy juróom-ñetteelu biyam ci li nga xamante ne mooy championnat ci fukki match yi nga xamante ne joué na ko ci championnat foofu la ci Tchèque Abdallah Sima daal dinay dugal juróom-ñetti bal Ligue 1 Sénégal lañ koy jeexalee tey jii muy championnat bu Sénégal ñu gis bëccëgu tey bi tàngoon loolu ndax kat juróom-benn match la ñuy gis mu am lu toll ci juróom-benn victoire benn match nul amul ci bëccëgu tey bi 17 bii la ñu marqué muy fukki bal ak juróom-ñaar kon bëccëg bi tàngoon na loolu match yi nag nii la tëddee Jaraaf AS Douane moo ko fekk daal di koy dóor 4-1 NGB Ndiambour moo ko fekk dóor ko 1-0 Njàmbaar nag dafa dalal Dakar Sacré-Cœur dóor ko 2-1 Mbour Petite Côte Teungueth FC moo ko fekk dóor ko benn bal ci dara AS Pikine moom dafa dalal Génération Foot dal di koy dóor 3-1 Casa Sport dafa dalal Stade de Mbour dóor ko 3-0 Seneps ak US Gorée ñoo war a joué ni ki suba ci dimanche ji bu ñu xoolee nag tableau championnat bi jamono yi nii la tëddee Jàmbaar jamono yi moo nekk ci bopp classement bi gannaaw bi nga xamee ne kat dafa am ñetti victoire ak benn match nul am 10 points AS Pikine moo nekk ci deuxième place bi ak ñi nga xamante ne Teungueth FC ñëw ci troisième place bi US Gorée nag ak Seneps ci fàttali ñoom war nañu joué ni ki suba ci dimanche ji